ngay daw sax kan de boo ko wee ci bonde mu mën a bonde xanaa waa da di ko waaye xanaa yéen ci rukk cité yi ngeen dëkk damaa wër bay bëgg a dee fii nga xamante ni seen étage yëpp a yéeg ñoom escalier rek la ñu xam maa waroon a woo téléphone yow danga maa xamee kiré di xoolal téléphone bi dara newu ci tey moom damaa yeew rek sama xel bi ni ci yéen ma ne tey balaa maa tëdd guddi maag Pape ak Fatou ndeysaan naka mu léegi doo ko defati dañuy génn nii dañoo am rendez-vous waaw lu ci sama yoon téléphone Pape danga koy dëgg ma lu ci sama yoon damaa xëy sama xel bi ni ci yéen rek ba pare li ci gën a garaaw mooy sama xarit yëpp dañoo yeewu ne tey dañuy ñëw seet si Fafa xam nga dañuy dañ kumpa seet bu bees ma ne leen bàyyil ma dem xooli Pape ak Fatou nuñ toogee ba pare ma soog a ñëw xam nga gan dañ koy ganale quoi oui waaw dañuy annulé suñu rendez-vous waaw ba ñu woo ko rek annulé ko surtout looloo gën nag beneen quoi kon woo ko léegi balaa ñëw kenn parce que mun ñuy xaar ndeysaan yàlla defal na ko li mu gënoon bëgg de sa marque téléphone amatul ak sa xeetu antenne rek naa ba sonn naa wax ba sonn waa ngi dee man woo ko léegi balaa ñëw ci dara bëggeel la waaye jit la waaw maa ngi dugg ci boutique bi am lu ma jënd ah waaw allo oui waaw asalaamaaleykum waaw sa waay maxi bi ñaata la 1-0 kuñ doon Sénégal non mais yàlla baax na am naa si ñoom yaakaar mooy ay borom jox lañ waaw d'accord bu suba inchallah waaw oui jàmbaar ñu ngi siyaar ba siyaar nañ ko baax naka mu ba lépp jàmm booy am nga jonke ma une Lisa waaw sa waay ma laaj la bu tàng wala bu sedd bu sedd bu mag wala bu ndaw mu mag coca wala fanta boy yaa jaay wala boy waaw sa waay damay laaj la coca wala fanta jaay yow ban 1900 nga loolu tuuti nga pour xam ko sa waay yow da ngaa neex tuuti nga yow da ngaa neex waaw boy Lisa amul sa waay mais am na yu am na ay Precia am na non sa waay Precia neex na de man sopp Lisa non man Lisa rek moo ma neex te moom laa bëgg oui sa waay yow neex na de Pape pardon kaay naar ça va mais dama xaw a yàkkamti naar Pape xanaa ku la woo dina la jox ba mu wax la Pape ça va oui ça va yaa ngi si jàmm waaw kon Pape da nga takk Ndeye Fatou nii oui Pape yow Ndeye Fatou mu ngi lay toppatoo nii ah Pape est-ce que xam nga sama diggante yow découragé gu ma ci ba léegi waaw da nga gaañugul rek dama bëgg nga takk ma def ma ñaareel ma lay toppatoo yu soxor yu agressif ba pare di la torturer 1500 Pape ni nga mel nii man maa dul seetaan nga fii ñaaw Ndeye Fatou dama bëgg maa yor feeling am mu yor sama feeling dama koy teral waaw fii rek lañuy toog dañ dugg si néeg bi sama xol mais fan nga mësee gis néegu marié nga fay entré nit yow looloo xew Sénégal di foo ne gis nga Sénégal ñi koy def ñëpp manque de savoir vivre moo leen jàpp néeg c'est intime gan ci salon nga koy recevoir mais pas sa néeg personnel ay waay axaru zaman nit a mën a soppeeku yow Fafa mën ngay intimité yow en tant que sa cousine nekk sama sœur jumelle c'est waaw baax na defal ki lu muy nekk di def nii non ay doomu Pape rek war a ne fii ki lay réewle laa yërëm yow téye sa loxo Pape rek te yow Fafa sa mariage ak léegi yàgg na boobu ba tey Fafa tollu woo màddu lu woo xam naa la njambaan lu woo lu la dal xam Sénégal lan moo leen yàq am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di lijjanti problème mu jàmm te woon nag sama sëy dama ci xajalul kenn te yoonu kenn nekk ci te ça je comprends
yow sànq li tax nga naan ma carrément sa xarit yi dañ fi naroon ñëw kon loo leen dañ ko ngeen bëggoon naa la yëgal nga dem sëyi ji te nga waxaat leen ko wutit ji leen jëkkër moo gën ci yéen voilà. man moom jëkkër wóor na yàlla bu dee comme sa bos moom bëgguma ko na xam la laay bañ sama yaay laay bañ ñu rey ko yor ñaari goro yu mel ni Pape rek yam même esprit yebeewu ma noonu sama yaay. yow ñàkk ku mel ni Pape moo la teree sëyi bi moo la tax a lamb. wuy ma yow faa ñu lijjanti sa sëy yaag Pape ndax xam nga lu tax yow ku la topp yaag Pape rek ba ilaa yow mi di doom moom du ngeen ko am. xam naa fa lay nekk naan wuy wuy xola ba ñu salaatu. baax na ñu gérer. papa ku wéet na. ba nga fàtte ne foofu laa jógee. xam nga li ma gën a déranger nag timis bu jotee ba picc yi jàpp la ciib ciib da ngay mel ni ku ñu dugal ci digg aaw. ci man xam nga lu ma bëgg. gis naa fii am na espace nga bàyyi ma mu ñëw nekk fii bu ko defee ma lay wéttali. ok kon yow li nga toog yëpp yaa ngi ñuy ñëw. mëntu ma leen sax de. baax na dinaa ci waxtaan ak Pape après lu ma wax dinaa la wax. yow mënoo bàyyi Pape mi nga favoriser yow yow man balaa maa di rek nga naan Pape yow naa mën Pape du nit njaay. Pape dalaa ñem. déglu ma Pape jëkkër la te cëram dama ko koo jox ba mu mat sëkk te nag dëgg neexul mooy sama kilifa décision bu may jël dama ci waxtaan ak moom ba pare. lu ma wax la après. waaye Pape mën na kilifa waaye. foo muñ mu jeex. ma mu koy bàyyi de. waaw bu ko bàyyi wuy ma Pape sax man xam naa bu dee moom rek wàcc naa ba pare moom amul benn problème. moom ñàkk problème ay problème ah. xamante ne waaye gis nga ma nekk ak Pape rek loolu day garaaw. léegi foo jëm ni sa der bi dina yàqu lekk ma fi naanu ma fi. da nga ko fay xaarul fii de. nga ma yemal. Pape bi ñu ne ma ko mos. wala bi ci gën a neex te biti ba. waaw waaw. yow xanaa fi amul kalandoo yi génn. fii kalandoo yi dañuy jaar fii. waaw dañuy dugg di génn xam naa léegi am bu dugg. man sama doxukaay fi mu ne nii ñoo palanke mënatumaa dem. da ngay xëy 24 heures sur 24 di ko dox moo tax noppalu dina ci baax. yow fu ma demati kuunu da nga faa gis. mais génn mais foo jëm. yow Pape ma xaar la ba sonn nga may. mais xanaa waxoo woon ñu nag yow ba fajar. ah yow ka da ngaa yàgg. Pape fa nga nekkoon. dama doon wut boisson mais boutique yi yëpp wër naa ko mais aw ma boisson quoi waaw léegi xam nga rek ma mujj dem Taliba te li yoo ko tax ma dem Taliba sax mooy sànq da nga mën a wax sa bopp bi day métti quoi waaw ma la doon wutaaleel ñokket mais amul. mu ñor rek. ñoo ban boisson nga doon wër. non Lisa laa doon wut. lii la lay def mbaar amoo Lisa rek. non amul. waaw alhamdulilah rabbi alamin ba amoo Lisa Pape Lisa ak yàggaayam rek Lisa nga xam ni ñu ko publicité ak sama yaay maase. buy ma yóbbante naa la si Fafa dégg nga. après dina la ko wax naa la ko. waaw waaw d'accord amul benn problème. amul benn problème. oui. waa Pape. looy xaar si xale bi. Fafa ëmbagul di lu xew. boobu mal si kaf suñ si xam nga lan la damaa dépassé la boor. boo demee nuyu ma waa kër gi ah du yow nee nga yaay sañ wax taxawal fii nga xaar oto sa bopp dégg nga nuyu ma waa kër. boo de kii comme ku ñu dóor màttu ci ndigg rek ba Fafa mi ndeysaan moo ne bëgg na ko nag xoolal ay mbëggeel. waaye nag Pape bu wax dëgg jotee dëgg booy seet la plupart ñi li ñuy wax man je trouve que ni am nañ dëgg parce que tamit c'est pas évident Pape des fois da ngay dox di gis ku yor doomam xam nga ànd ak moom mais loolu daf may neex yi ça me donne envie d'être maman yow tamit tu ne penses pas que ni jot na Pape doo wax ak man ah doo mu wuyu